Limaamu Laay Mahdiyu Laay Madiineew xayrul waraa Baay Laay du seen moroomu. Limaamu Laay Mahdiyu Laay Madiineew xayrul waraa Baay Laay du seen moroomu. Bi bismillaay ma deeti way Madiineew wolof la may mottali ko saa yéene. Tey ba ëllëg ñuy wuyu maam Limaamoo moom ki nu woo si ngir mi ngir ñu jaamoo. Alhamdulillahi ñi sant buur baaw jagleel nañoo sanga tabeel ni joor baa. Alhamdulillahi ñuy sant buur baa jagleel nga ñoo sanga tabeel ni joor baaw. jagleel nga noo sanga tabeel ni joor baaw. Seydina Limaamu Laay ak tabeem ngaaw jéggi na waa meraw gandaaxu géej gaaw. dogon konak Mahdiyu Laay mi wooteew kuy jéemale ral mbir mi yaa ka woote. waxtu wu jot ñi jàpp kenn du tiimoom nootal na aw liyaa yi ñoo ka moomoo. sikar guddeeg bëccëg ni réerum géejoo yonen jagoo na yi junjum di njiijoo. ñu sant doo mi Yàlla san ak seeneew moom ki nu woo ubbil nu yoonu diine. ñu sant doo mi Yàlla san ak seeneew moom ki nu woo ubbil nu yoonu diine. moo njëkk fi làkkal xaleel yu tuut yee wal istihaad di zawjalil banaate. ponk julli njàpp mi ngeen màggaale ngeen fi jëm Yàlla di seen àndaale. fu ngeen fi jëm Yàlla di seen àndaale ngeen fi jëm Yàlla di seen àndaale. góor ak jigéen mag ak ndaw ak xale la jaamu gañoo sema sena jagteelo.
ku yàlla yónni ñoo ko mos di siiwoo loo wax ñu woo lu dootu ñun di beewoo bu leen werente baatu góor ga siiw naaw nit ak jinne ka déggandoo te wóor naa bu leen werente baatu góor ga siiw naaw nit ak jinne ka déggandoo te wóor naa Baay Laay ni jiboo daayi yàllaahe mooy wax jawoon sa yaa Rasuulullaahi moom bis bu ne ñu mel ni gan gu ni teeroo ñi gëm te woo lu saa su jot ñu waaroo mboolem sëriñ si raw na leen ci waare tere ka dik leli la njool ma doore mboolem ku fi tay taylu laaj déggoon nga waxam ja dem ba tey danoom ja teew na siyaaratu dabbatu roowalaahe yàllaay ki taax nga war ka wallaahe giste xemaala seeru man kañaalaaw gamu cewet di alkoolu naalaaw gamu cewet di alkoolu naalaaw gamu cewet di alkoolu naalaaw yaa wax ñu dégg ga jëf ñu gis mbër waa daaw wuute wulaay doomi Maryaama soodaan diggante bayti Maamur ak Yaraaxo war nga fa daa ba muy jugaaw du xooxo jub nga Yaraax lambe ya doon la teeroo sa lambi leer sa gël na leen ñu yiiroo nga wàcca war maanatulaay jëm Yoofoo leefa njool ma boole doom ya uufoo say muxjisaat lottal na gaañey seenoo walam yaroo misluka yaa lamiina ku mos di weddi yaa ko wan mu seeroo ku fi tëbën tu ngay jindaax mu jooroo keroog ba maam ñibbee fa jàmmalaayoo at xayroo axsaabahoo fillaahi dele bi suuf si
ak asamaaw yi jooy nanu njiin jooy gu nekk seen maam dele bi suuf ak asamaaw yi jooy nanu njiin jooy gu nekk seen maam géej ga di jooy rangoon yu teey yu neex yaaw sëgganaan ba siggi waaru geexoo fekkoon nga mbooleem gëm yi jooy ba jeexoo sab taxawaay tax na ba seen xol feexoo ibnul hasan nga sidina al imaamu abu isa ruuhu rabbul xadimu ibnul hasan nga sidina al imaamu abu isa ruuhu rabbul xadimu man xaala jiboo daayi yàllaahe amul keneen kuy wax waxam walaahe wal mujrimiina mushrikiina naaloo xusraanayn na diinakum maxfoolo wala ilaha illallah muhammado rasulullah amintu ya mahmudo bu leen ragal kenn ku dul ilaahe ak yonenam ba doomi abdalaaye bubam ragal yàlla fi gën baraayaw moo gën sujeet ka dox di biif daraaya roowul ilaah hiki donay rasolo ibnul imaamul muntazar laawolo roowul ilaah hiki donay rasolo ibnul imaam muntazar laawolo ñey mbër fa yàlla seeni men nga boolew saa seppa man dinaa la ñaanal doole Ababakar Omar Usman wa Aliyo yaa boole see ni may di jiital gaaña kuy jéema gotti saa marit bul naa goow ndax wekk weñ tereetul ñay way daago ku fi tëbal ci yàlla ji jamaana na gëm dogal bamba du weesu daano ku weddi yalku
donte awliyaay ngaaw nit ak jinne ci am na ngeen ci yeewoo ku weddi alku donte awliyaay ngaaw nit ak jinne ci am na ngeen ci yeewoo nit ak jinne ci am na ngeen ci yeewoo nit ak jinne ci am na ngeen ci yeewoo yàlla mo yónni moom la wax ca Yoofoo ba njin jibe la mbokk yépp geefoo yàlla mo yónni moom la wax ca Yoofoo ba njin jibe la mbokk yépp geefoo ñu naa ko wax jirey na yaa Limaamu yekki baa tamba ca kaw ñu yeemoo jàngul bindul kenn gisi ko ki téere xam-xam bi ci dënam xajul ci téere yonen bu yàlla yónni lii la waareew ndaw ñaak jigéen ñagam sëriñ sa reer naaw li ngeen fi deeti jànga saafara yay na léebu wolof lawan sa yaag ya feeña feeñoon na Makka gaayu baax ya booloow seet ca waxam jamuy juwoor ñu wooloo am sa ñu jom lu gantu ngir ki ñaanoo ko ànd ak ñoom dég ba doo ca naani ma wax la tuuti fii si say jaloore bagaaña dégg saaba yaa kay seereew te bég soxor la mbër yi mas ti boole kuy bañ ci ngir mi ñoo ko daan ya doole yàlla la fal nga yaamirun mu'miniina weddi fi sa wax jëfam janin na sa tura jiitu sab taxawaay ci dun be defu la jaar wale keneen ci géew be defu la jaar wale keneen ci géew be bàyyi laay rafet nga diine njindu maasoow weddi sang ku tee famam libaasoo faman yarjo ilaa jinaa
nillahi udamuhu wahlamaro walaye yéefar yi sax yaras na sak njabooto ngir maam lima mu lay mu rëy mi booto aaye na fen aaye na jëwra mbaajo moo ñi musal moo ni fajal ay aajo yaay di gépp yàlla ba ñépp doon ko seeno mu ñëw ñu gëm ñi wóoluwul defeeno weddi mosota jur doom yi daagoow mun nga di jaam mangal la waay bul naago yonen bu woo te layu xeet wa jeex na ñi dégga tey tan xam lu seen xol deena yonen bu woo te layu xeet wa jeex na ñi dégga tey tan xam lu seen xol deena Samam Limaamu rafet na ay mbalaano leeri yonen ba moo ko sol jawaano su xoxadun sabba da ñépp naane marwa ngi rey ñi gantu ngir kañaano ma wóolu sey di ba besoob peyor baaw ku bañ mu am keroog du naani tuubaaw ma wóolu sey di ba besoob peyor baaw ku bañ mu am keroog du naani tuubaaw ma wóolu sey di besuk peyor baaw ku bañ mu am keroog du naani tuubaaw yàlla la yekki ngay borom xar baaxoo way ñañ ñi san te leen du ngeen war baaxoo li muy dugal jullit ñi mu war ko war ma yal nan ko man moo di leeral ngir me wut ngërëmam ba tàkkanim jeneeroow moo gën junni dinaaroow wut ngërëmam bay tàkkanim juneeroo moo gën junni dinaaroo sey dee di mbër moo doon na ay kiraamam sigil naga ña fekke woon Limaamu
salli wa sallim ala dawaame biman daa lillahi fi anaame